Pape Abdoulaye Touré déposé na plainte gannaaw ba ñu ko doon def jëf du ñaaw jële ci jamono ji nga xamante ne ñii di waa Pastef doon nañu taxaw ci mbedd yi di xeex ak ñi nga xamante ne ñoo di gendarmerie waa homme de tenue yi boobee ba tey nag yàgg na lool gannaaw bi ñu ko defee jëf ju ñaaw jooju nag dóor ko ay dóor yu métti publié woon li nga xamante ne moo di vidéo yu le mu mel ne daal jël na ab plainte kon jébbal ko ki nga xamante ne moo di procureur waaye nag boobee ba tey nee na daal dafa yàgg lool ndax ci weeru décembre bi nga xamante ne moom la ñu génn ci la ko déposé woon ba tey ji la nag amagul benn souci benn kon leeral goo xamante ne am na ca jëm ci li nga xamante ne moo di plainte boobule ba tax na daal nee na moom nag plainte bi ñi nga xamante ne plainte ne leen ko daal moo di kii fa nekkoon li nga xamante ne moo di ministre de l'intérieur di ki nga xamante ne moo di Antoine Félix Diome ak ki nga xamante ne moo di Pape Malick Ndour nekkoon fi ministre de la jeunesse ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne daal cité na leen ci li nga xamante ne moo di plaintam boobile moom ki nga xamante ne moo di Pape Abdoulaye Touré ñeneen nag li nga xamante ne moo di fi mu sukkandiku kon bu def plainte boobu moo di image yi nga xamante ne génne woon nañu ko te nag jublu woon ko ci sax li nga xam ne moo di tuutal ko maanaam minimiser ko ngir nag li nga xamante ne doyatal ko bu baax ci li nga xam moo di réewum Sénégal waaye nag loolee kon ci la sukkandiku bu jébbal ñi nga xamante ne ñoo di waa yoon li nga xam moo di plaintam boobile te nag jàpp ne daal danañu def li nga xamante ne moo war ci liggéeyam boobile ndax daal dañu ko tooñ te nag dañu ko mbugal dóor ko dóor yi métti yoo xamante ne daal ñu bari sax ba tey nee nañu heure bu ñu ko gisee nag nee nañu dañuy jooy ndax nag nee nañu daal li nga xam ne moo di torture bi ñu ko doon torture daal dafa métti lool moom mi kon di Pape Abdoulaye Touré ñooñee la cité ci li nga xamante ne moo di plainte boobile di ki nga xamante ne moo di Antoine Félix Diome ak ki nga xamante ne moo di Pape Malick Ndour mi fi nekkoon jëwrin ci li nga xam moo di ndaw ñi waaye nag ki nga xamante ne moo nekkoon moo yoroon kon sécurité bu kuddu ñoo ne nag ñoom ñëpp rek bokk na ci plainte bi waaye nag moom li ko naqari daal moo di li nga xamante ne daal moo di procureur ba tey waxul ci li nga xam moo di plaintam yooyu lee ndax nag nee na daal weeru décembre la ko déposé woon ba tey ji bu ñu xoolee kon mu toll ci ñetti weer loolee nag nee na métti na ko lool te nag war nañ cee xool nag bu baax a baax a baax ndax daal ñoom avancement Sénégal lañu doon xeex maanaam daal développement boo xamante ne daal dañ ko dana mucc ay lool fii ci réewum Sénégal moo leen doon xeex di xeex nag li nga xam ne moo di seen àq ak seen yelleef ba tax na nag ñu teg ko ci daan yu métti yooyu maanaam daal duma yu métti yoo xamante ne daal nee na daal boobee ba tey jile mi ngi ci xolam nag mu téye ko donte sax nag moom mi sax bëggoon tudd woon déposé boobee la plainte waaye nag sénégalais yi ñoo ko ci poussé nag ngir kon mu mën koo déposé ngir daal kon ñu ko def jëf ju ñaaw jooju le yoon mën leen teg loxo moom Pape Malick Ndour ba tey nag war kon moom nga xam ne moo di Abdoulaye Ndour Abdoulaye Touré di wax nag ba tey jëm ci li nga xamante ne moo di li nga xam ne moo di loi d'amnistie bi nga xam ne moo la ñu bëggoon fii ci réewum Sénégal moom sax nee na àndu ci woon ak ñeneen ñoo xamante ne daal doona leen torturer ci jamono jooju le waaye nag lu ci ne am ne daal ñu bari moom def nañ seen i plainte kon jëmee ko ci ki nga xamante ne daal moo yoroon li nga xamante ne moo di sécurité sénégalais yi di nekkoon fi kon jëwriñ di ab Antoine Félix Diome moom mi leen ndax nag jàpp nañu ne moom mi leen moo daan joxe ay ordre ngir nag ñu mën di toroxal sénégalais yi nga xamante ne ànd ñu woon ak ñoom ci jamono ju ñu yoree li nga xamante ne moo di état bi waaye nag moom daal nee na li nga xamante ne daal moo ci mën a am moo di kon daal procureur na gaaw ci seen dossier yooyu le ñu topp nag ñi nga xamante ne ñoo leen doon def jëf ju ñaaw jooju le ñu leen ko waxee woon léegi moom nag cité na ci ñu bari kenn ci ñoom di Antoine Félix Diome ak ki nga xamante ne moo di Pape Malick Ndour mi fi nekkoon nag ministre de la jeunesse ak ki nga xamante ne moo yoroon sécurité bu kuddu ñoom ñëpp nag ne daal plainte na leen ci weeru décembre bi ñu génn waaye nag ba tey jile amaatul beneen information bu jëmaat ci li nga xamante ne moo di plaintam boobile waaye nag xam na ko ci benn plateau boo xamante ne nag dañu ko fa invité woon foofee ci Xalaat TV la yëkkatee kàddu yu ni mel jëmee ko ci ñi nga xamante ne ñoo di jëmm yooyu de waaye nag moom daal li nga xam ne moom la xamle moo di moom fi mu toll nii moom baalewul jéggalewul dafa bëgg nag ñi nga xamante ne daal ñoo ko tegoon jëf ju métti yooyu ñoom ñëpp ñu jàpp leen épingle leen nag yóbbu leen fa nga xamante ne daal moo di ca kasa ba rawatina nag ñi doon def li nga xamante ne moo di jëf ju ñaaw jooju le di nervi yi ak ñi nga xamante ne jàpp nañu ne ay takk der lañu te àndoon ak nervi yooyee maanaam bàyyi seen droit fële ñëw nag kon topp li nga xamante ne moo di politique bi nga xamante ne daal moo la fi Macky Sall tegoon ngir nag di toroxal ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen waroon a aar
nee nag ñëpp rek kon nañ leen teg ci yoon nu mu gën a gaawee sax nag moom baaleetul nag jamono ji ndax daal sénégalais yi jàpp nañu ne daal moom mile waruta baale ndax nag li ñu ko def daal dafa metti lool ci moom mile ndax daal jeune la woon te nag doon xeex ak xam ak yelleefam ci biir réew mi ñu teg ko nag jëf ju metti joojule ba tax na daal moom nee na daal moom baaleetul ñi nga xamante ne ñoo ko def jëf ju ñaaw joojule jaa ngeen jëf yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy topp suñu site bi di Rewmi Média ñu leen koy faral di waxee bu leen fàtte abonné te partager te aimer vidéo yi dana yokk dalee pass bi waaye daa tax lépp loo xamante ne am na ci réew mi ak bitim réew ngeen mën